leen njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla barkeel yëngutu yi may xale yi liggéey te barkeel ko waaye ñi am liggéey yàlla barkeel seeni liggéey suñuy way dawlu yàlla yërëm leen xare leen àjjana yéegi leen ci barsax Seydina Muhammad boole leen maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna baadahum yal na yàlla yërëmal ñu suñuy way dawlu yéegi leen ci barsax Seydina Muhammad boole leen maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada suñu way jur yeeg suñu bokk yi suñu wëllëre yi ak bokk julit yépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dolli yokk tuub gi dellu ci yàlla yokk tawxid gi ndax moom mooy làqatukaay bi waaw ndax fa maanaam li siise ji nga daan wax nee na jamono maanaam dina toll foo xam ni ñàkk a jàng sax moo tane ndax ñàkk xem li xew nee na day mel ni moo tane ndax di xem li xew day tax ba yow da ngay mujj jaaxle waaw ki xamul li xew sax nee na moo lay tane ndax yenn saa yi réere mbir mën naa tax nit ki maanaam lu bari du ko bàyyi xel waaye jamono ji nag dañ ci toll bu baax a baax a baax a baax kon daal li nga xam ni mooy li may dénk ñépp mooy kenn ku ci nekk duggal sa ruq mën a kan xool ba xam jàngoro ji taqaliwul ak yàlla waaw taqaliwul ak yàlla ndax damay wax ni sax nañu sóoraale bis bu ñu demoon ba ñu ni tëj nañu jàkka yi bu kenn gëm ni dañoo taqaleeg yàlla maanaam xeex bi foofu la nekk bu ñu demoon ba doole ñëw tëj jàkka yi maanaam nañu fexe ba def suñu kër yi jàkka waaw yooyu yëpp nañu ko sóoraale parce que adduna bi wax naa leen ni ñi ko yilif mooy borom doole yi nga xamante ni sañ nañu lu ne sañ nañ lu ne waaw adduna jaral na leen lu ne mais ñun nañu préparé suñu bopp ba bu ñu ñëwoon jàkk yi tëj nañ ko sax dañuy def suñu kër yi jàkk yonent bi nee na yàlla defal na samaw xeet fu ñu dem rek jàkka la nee na man rek la ko yàlla defal sóoraale woon na scénario yëpp sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent yu jëkk yi kenn ku ci nekk bala nga mën a jaamu yàlla place il faut benn place rek foofu ngay mën a dem jobbo fal yàlla yàlla sóoraale woon ni xeetu Seydina Muhammad dinañu dund circonstance yu nekk moo tax mu ni defal naa leen suuf si fu ñu toog rek jàkka la yonent bi moo ko wax moo tax nañu sóoraale yooyu yëpp scénario yooyu yëpp nañ ko sóoraale waaw nga bañ a yaakaar ne tey jii bu ñu def ñu jàngale taqal na la ak yàlla kooku bis bu ñu ko defee rek réussir nañ seen xeex mais na nga fexe ba circonstance bu ñu la teg nga mën a joxoog sa borom loolu mooy force sa jullit loolu bu ñu ko réussir rek alhamdulilah rabbil alamin waaw loolu moom nañ ci defar su kenn ku ne xoolal sa xol bii ndax kenn tàqaliwul ak yàlla waaw kenn si nekk na nga contrôler loolu sa xol bi xoolal ndax kenn tàqaliwul ak yàlla waaw lu ci des bu la kenn tàqale ak sa mbokku jullit waaw parce que ñaari tendance mi bugg a am mooy kii ñu naan dafa weex kii ñu naan dafa sedd def jullit yi ñaari camp ñu jàmmarloo loolu duñ ci dugg waaw doole lislaam dafa soxla ñaar ñëpp gis nga ki tàng mooy dimbali fi sedd parce que dañ ni maslaa bu ëpp dina tax ñu maase la tàngoor bu ëpp dina tax ñu écraser la mais ñaar ñi nag dañuy dimbalante ndax loolu ci jamono yonent bi dafa amoon ñu tàng ñëpp mel ni sëñ Ablaye am ñu sedd guy waaw loolu la si sa soxla parce que ki tàng mooy dimbali ki sedd ba du sedd ba ñu def ko glace ki sedd mooy dimbali ki tàng ba du tàng bay lakkaate dañuy jàppalante Omar ibnu Xattaab ci asra Badri bi yonent bi jàppee prisonnier de guerre yi ca Badar dafa woo saxaabe yi ne leen kaay la lu ngeen ci xalaat Omar ni nañu rey ñëpp dee ñi bu ñu jëkk yoon dañu rey
nga tàngaay la Abu Bakar ni ndër nañ leen baal nañ leen laaj xaalis rek te baal leen sedd la yonent bi daal di ni ko nañ jël xalaatu Abu Bakar bi yàlla ñëw ni xalaatu Omar bi ngeen waroon a jël gis nga maanaam l'islam dafa soxla ñaar yooyu moo tax nañu xam ni maanaam suñu tàngoor wi bu mu tax nag wala sedd bi bu mu tax kenn yaakaar ni sa noonu morom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg ñoo bokk yàlla ñoo bokk lu ñu bëgg ay jullit lañu bëgg ku sàmm suñu diin rek dañuy jàppalante yàlla ñu yàlla jàppale asalaamaaleykum wa rahmatullah